jërë ngeen jëf mbokk yéen toog na Allô Sénégal gannaaw bañ leen nuyu rafetlu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngeen informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew ñu ñëw ci yenn ci ay coppite yi nga xamante ne rek am na ca magistrature bokk na ci ña nga xamante ne nag daanaka daal nañ leen rek affecté ñu nekk sax ay juge bokk na rek ca ka nga xamante ne moom moo di Mamadou Seck ma nekkoon rek juge ci tribunal grande instance hors classe bu Ndakaaru mu mel ni nag jamono ji ñu ngi ko daal di rek affecté ca diwaanu Tambacounda mu daal di doon rek avocat général ca cour d'appel bu Tambacounda moom juge Mamadou Seck waaye tamit kii di Oumar Maham Diallo nekkoon doyen des juges ca tribunal grande instance hors classe bu Ndakaaru moom tamit ñu nga ko daal di yóbbu rek ca diwaanu Tambacounda mu daal di nekk rek président chambre cour d'appel bu Tambacounda moom Oumar Maham Diallo doyen des juges d'instruction waaye tamit juge Sabassi Faye ma nekkoon ca tribunal bu Ziguinchor ñu nga ko nommé rek jamono ji président tribunal grande instance bu diwaanu Fatick rek moom juge Sabassi Faye ma nekkoon foofa ca diwaanu Ziguinchor waaye tamit monsieur Abdou Karim Diop nekkoon procureur de la République foofa ca tribunal grande instance bu Ndakaaru ñu nga ko yóbbu moom tamit foofa ca diwaanu Tambacounda mu daal di doon avocat général cour d'appel bu Tambacounda mu mel ni nag yile coppite la ñu nemmeeku rek ci magistrature bi ak nomination wala sax affectation yi nga xamante ne rek gis nañ ko ci yile juge